men Dumbe xanaa du yow lay waxal ana sama mbaxalu Saalum gi. Ndiaye merci beaucoup maa togg kon ko nangu woo maa jëndal sa naturel kii ku la toggal. ah kon Dumbe chapeau naturel moo tax duma añ tey ma jox la samay ñeenti téeméer pour nga toggal ma mbaxalu Saalum. Sulu ko Ndiaye togg ma bu dee moom rek tey doo war na dem naa sama yoon. sii mer na nag daf la de xaaral ma neexal ko sinon rek duma añ tey. waaw soxna Ndumbe yaa ngi ci liggéey bi looy dëbbu nokos wala kaani xeeñ la. mais Ndumbe yow dëbboo dara sa gën gi amul dara di. Ndiaye xanaa léegi da ngay ñaawle wala déggoo ma des neer ak sa naturel soo ma ko jëndee si tabaski bi dootuma la toggal. xajal nga ma jàll man. waa mais atte leen ñu man bëgg naa ko jëndal chapeau naturel mais dama amul. xam naa damay mujjee gaañu rek mais grawul bonne fête de tabaski à tout le monde. waa Alaaji Suluxu Njaay sama mbaxalu Saalum gi nag.